te suñ borom yow bul jàpp ne say bakkaar bari na ba nga yaakaar ne boo tuubee du la jégal saa yoo tuubee mu jégal lépp. góor yàlla yi gën a mag boo leen seetloo. seen démb yu doy war lay doon masalan mën a jox misaal ku mel ne Fudayl ibn Iyaad ci góor yàlla yi gën a mag la koy tudd ko. sëñ bi dana ko tudd léeg-léeg ci Silkul Jawaahir xam nga si diwaan bi. ak ñu bare bare. te kooku xam nga lépp ci dundam fanweer at wala lu këpp. da ko nekkoon di agressé. nit ñi ak leen jël seen alal ak dem si soxna yi. fi ne ba mujj na fu ñu nee Fudeyloo ngi ñëw rek gone yi dañ naan buñ bëggee ñu tëdd dañ laa Fudeyloo ngi ñëw de. su ko ñu daw tëddi. fii ko yàlla dimbale mooy benn bis rek la xëy benn miir bu mu yéegoon doon sàcc wala ñenn ñi doon dem ci seen soxna suñu joxoon rendez-vous. dégg nag kuy julli ci guddi gi. di tari ba wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min al xaq aay boobu la dégg mu wax ko rek mu toq ci xolam. mu daal di wàcc daal ne ko aana yaa rab. xam aay bi day wax ne ndax jotagul. ñi nga xam ne am nañ dara ci ngëm yàlla lu bon bon. seen xol. da nga am maanaam ragalaat yàlla. te dellu ci moom. mu daal di wàcc daal di ne day xam ne moom loolu ci moom la jëm. am na keneen ku ñu wax Malik ibnu Dinar. Malik ibnu Dinar ci góor yàlla yi la bokk. kuy tudd ko. te ci ak dundam moom it wax nañ ne ak njëlbeenam dafa njëlbeen gu doy waar la. dalaa ab policier la woon. waaye rek dalaa tooñ rek. ak nekk ci lu si warta ne. julleeg yooyu moo xamu ko woon daw ko def. moom coow moo nettali ne li ko yàlla soppee ak dundam bokk na ci mooy. benn bis dafa nekk ci marché bi ci comme policier la. mu nekk ci marché bi noonu. nee na am nag fi mu taxaw ni rek gis ñaari nit ñuy am lu ñuy jëflante. nag te waa ji day ku ñàkk koo xam ni ñetti fan a ngi ne yoo xam ni ay gone yu jigéen la am ci këram ay doom yu jigéen. te lekkuñu dara. mu gis nag lim di jënd ci marché bi boo war ko yóbbul gone ya. benn waaye dab ko nangu ko nag di ko ëpp ko doon rek boo ko jël. waa ji wax ko ne ko man day sëñ bi bu ma soyoon nga bàyyi ma lekk ndax man ay gone laa fa am yu tuuti ca kër ga. te boo ko jëlee ñetti fan a ngi yoo xam ne lekkuñu boo ko jëlee da nga leen di gën a lor rek. da nga leen di yërëm te joxaal ma lekk. bi mu waxee loolu Malick nee na ma sama xol ma daal di nekk yërëm ko nag. daal di ñëw dab waa ji comme projet la mu dab waa ji ko nangu woon agresseur bi. daal di nanguwaat lekk gi jox ko waa ji. ne ko soo demee ba ca kër ga ba say doom yu jigéen lekk ba suur. na nga leen tudd turu benn waay bu ñuy wax Malik ibnu Dinar. loolu rek la ko wax ne waaye bi ma ñëwee ci kër gi ci ngoon gi dama julli tamit julli gee yëg ne am na leneen lu ma dugg loo xam ne bokkut ak la ma daal di ñaan suñu borom mu génne man foofu la jaare ba gis nga Malik ibnu Dinar góor yàlla ñëpp ko xam. loolu mas na ci wax yu bare bare waaye dama bëgg wax ne nit ki bu ay bàkkaaram bari ba mu jàpp ne yàlla du ko jégal. doo def lu mu rëy rëy bis boo toogee jégalu ko rek fat na la weesoon lépp. Xaalid ibnu Walid gis nga xare Uhud moo xaw a faagagal jullit ñi daal di wax yonent bi gis nga li ci am bëñam ci lañ ko damm ak yi ci xam yëpp te Xaalid ibnu Walid moo ko waral ndax moo jiite woon yéefari. diir su néew lañ ca teg mu daal di ñëw jébbalu si yonent bi ne ko li nga defoon lépp far nañ ko. ki rayoon Hamza ibnu Abdul Muttalib nettali naa leen ko ci kii boobu ba weesu. gis nga kooku it moom it dafa rey Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib di bàyyi yonent bi bëggoon ko lool. mu yëmul ci rey ko dafa dagg biir bi. génne xol bi dagg nopp yi dagg bët yi. yonent bi mu ko tiimee keroog bis boobu dafa yendoo jooy. yonent bi alayhi salaatu salaam. waaw mënu ko bàyyi itam doo ko teg ci yotam rek ñeneen ñi faatoon ku ñëw dala jullee boole la ak moom dafa yendoo jooy keroog. alayhi salaatu wasalaam te gis nga keroog kooku dafa mujj dugg ci kii bi. bu mu bañoon temps bi gudd daal la nettali xisa bi. xam nga bi mu ñëwee di dugg si. dafa ñëw ne yonte bi xam nga wa in ahadun minal musrikiina istajaaraka fa ajirhu. la yonte bi la yàlla wax suñu borom. soo yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne ko. yéefar bu ñëw na nga ko fat. ngir mu déglu alxuraan ba mën a tàbb ci diine ji. bi mu déggee loolu nag moom la ñuy wax si bi mu ko déggee daal di ñëw ci yonte bi ne ko dama bëgg nga fat ma ni ko yàlla waxee nii. yonte bi ne ko yow bu ma seen dooma dikkee nii. ndax yow li nga def rey Seydina sama baay ba Hamza. waaye nag ginnaaw yàlla ko wax daal di koy fat. wax si ne ko man li may def mooy dama bëgg bu ma déggee lu wér loo xam ne yàlla dana ma déggal. ma dugg
waaye ni ma bañ mooy dugg ba noppi te la ma def rëyaay ba tax yàlla du ma jégal ma am ñaari perte mooy dugg naa ci islam def yi ngeen def te yàlla jégalu te bàyyi ko ay fan la ñu teg ay wàcc boo xam ne mooy illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaayka yubaddilu lahu sayyiaatihim xasanat yàlla dafa wax ne ci ay bi ne ñi nga xam ne ñoo tuub tey jëf-jëf ju baax yàlla lañ defoon ci lu bon du yem rek ci jéggal leen ko waaye da koy soppi muy lu baax wax si ne ko aaya bi de kii na lool waaye nag li ma jaaxal mooy jëf-jëf ju baax ji ndax man dama tuub rek yàlla di may faat te baa duma fi jot a jëf ju baax moo tax loolu taxuma mën a tuub yéen tamit ne ko baax na ñu teg ci fan beneen aaya wàcc mooy inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaau nag mooy yàlla leen rek loolu jéggale mooy ku ko bokkaale lenn waaye képp koo xam ne wéetal nga ko moom da lay jégal bàkkar yëpp ci koo xam ne moom neex na ko wax si ne ko nag aay bi kii na waaye nag li ma jaaxal mooy li ma nee saawu ji man maa dugg tuub ba noppi dégg nga bokkuma ci li ma nee saawu ji maanaam ñi neex suñu borom te waa duma jégal dégg nga te lii Ibnu Abbas moo ko nettalee bu ma bañoon ki naa la wax sanad bi rek nangam naa xadis bu wér la dégg nga mi ngoog léegi nag ba beneen aaya nag wàcc boo xam ne gaa yu baax yi dañ ko tuddee arja ayatin fii kitaabillah aaya bi gën a tax ñëpp mën a yaakaar yërmande yàlla ci la wàcc nga xam ne amul benn tënk da wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum aladabu thumma la tunsaruna waxinu aay boo ko déggee waxinu yiw yëpp mu neex la te yemu wax ne yéen sama jaam ñi nga xam ne def ngeen lu ëpp jàpp ne sax yàlla du leen jéggal bu leen naagu yërmande yàlla xam ne yàlla dana leen jéggale yàlla lépp lay jéggale dugg leen rek gaaw leen tuub te dugg balaa dee ñëw gaaw leen dugg xam nga loolu lu neex la moo tax ci la duggee te wax si la moo rey Seydina Amsa def nan mu def do kon daal loolu laa doon jaxale mooy wax ne daal bu kenn am lenn loo xam ne yaakaar naa ne yàlla du ko jéggale nun wolof noo xamut jéggale bu ñu xamee ci yow dara duñ ko fàtte mukk waxtu ne loo fa mën ne dana yow barki dem nga fi nga fi daa def nangam waaye yàlla moom boo xasee tuub jégalu rek fàtt na la weesu lépp